artisanat doon na lu am wàll fii ci diwaanu Mbour li koy firndeel di koom-koom gi muy jur ak i tamit produit yu am solo ya fay génnee ca village artisanal bi ñu duppee Pàkk Lawbe liggéeykat ya fa nekk ñu ngi wone seeni njàmbaar ci wàllu woowee ñu teewal kàddu Njuma Ndong. En 2005 la ñu créé village artisanal ñoo fi jiitu woon parce que boobu chambre de métier moo ko ci loxo chambre de métier la nekkoon waaw parce que fii ñaari village artisanal moo fa am bale mooy Pàkk Lawbe bii mooy village artisanal communal parce que bii dañoo waxoon comme gan yi fi ñëw nga xam ne commune bi moo leen moom commune de Mbour fii la ñu war a ñëw parce que moo waraloon ñu def ko village artisanal communal de Mbour soo xoolee ci logo bi loolu moo ci nekkoon waaw chambre de métier fii la gënoon a reconnaître parce que avant chambre de métier de résilier contrat bi moo ko yoroon ci loxo. li ñu bëgg mooy tourisme gën fi am wàll bu ko defee seen liggéey gën a jaar. liggéey bi nag li ko waral li tax ñu mën see gis suñu bopp moo ñu fexe ba touristes yi di ñëw Sénégal bu touristes yi dee ñëw duñ leen wax dara parce que ñun xam na ni def ba liggéey bu touristes yi ñëwul tamit am na nit ñu ñuul ñu fi nekk ñoo xamante ne ñun tamit ñu jënd affaire yi parce que des fois nga am parent bu nekk fële am ay xarit soxla ay cadeau nga jëndal nga jënd ko yónnee ko waaw. village artisanal lu tax ñu koy créer parce que xam nga village artisanal dafa bëri art parce que am na art boo xam ne moom la ñuy wax service am na art boo xam ne moom la ñuy wax production islam am na ñoo xam ne moom la ñuy wax art comme les artistes ñoo xam ne ñooy sculpteurs yi ñooy kii ni comme ay produits artisanaux la ñu jaay yoo xam ne fii lañ ko liggéeyee di fi yett di fi ne loo xam ne moom ay produits yoo xam ne tey tubaab bu fi jógee feneen soo ñëwee fii nga ko mën a amee ñu koy liggéey ak loxo nga xam ne tubaab yi raw nañ ci lu bari mais ba léegi suñu liggéey bi ñu liggéey ne ak loxo def leen a jaaxal parce que bokk na ci lu leen jaaxal parce que ñoom suñu ñëwee moom suñu duggee Sénégal lu ñoo njëkk a visiter mooy village artisanal. ñoom artisan yi nag ñi ngi jànkoonteel ay jafe-jafe yu bari yu mel ni njëgu bant gu seer gi ñàkk jarle ak i tamit ñàkk ki leen financé.